dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Vox Populi dikkaat na naka ci li nga xamante ni si moo di élection représentativité syndicale yéeni kaay bi ne kañ juróom fi njëkk ya naka daal dina ñëw daanu yéeni kaay bi ne juróomi central yoo xamante ni si ñoo gënoon a fës naka ñoo nekk ci kanam bokk na ci CNTS FC UNSAS FGTSB ak CSA ñoom ñooñu naka fi ñu toll ñoo jëlagum raw gàddu ga nekk ca kanam ci juróom fi nga xamante ni si moo bàyyeegum naka ci élection yi nga xamante ñoo ko doon amal moo di représentation syndicale ñi war a toogal gaay naka ci table de négociation ak gouvernement bu Sénégal ak li fi xew audience spéciale cour suprême ak affaire Ndiaga Diouf le 22 décembre naka mbir mi dina leer ci ki nga xamante ni si moo di Barthélémy Dias waaye itam mbir mi dina leer ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax dafay dugaat ci liste électorale yi am déet lu mu ci doon ne leaderu Pastef ak liste électorale yi tey jii la lépp di leer Sonko ak Bart rëcceen naka leur suuful tey jii nag ñoom téye nañ seen nooy kii le 14 kii le 22 décembre seeni mbir naka fi mu toll nii yoon war na koo leeral lii ne kaay bi le quotidien di kat ci indemnité militaire invalide yi nekk à la retraite Semga Mansour Seck nag décoré na Macky Sall nee na geste bi li naka dafay indi ay jeexital yu am solo waaye itam dina fexe ba remonter le moral ci ñi nga xamante ni ñoo di force de défense ak sécurité yi Le Soleil yéeni kaay dikkaat ci kàddu yu Macky Sall ya mu yëkkati naka foofee ca Genève nee na naka dictature maanaam naka njaay ñënd ak njaay bi àdduna bi seq naka loolee dañ ko war a gën a yaatal nag mu sax fee dak bu ñëpp gis seen bopp Macky Sall nag wax na ay dëggam weexkat naka ca organisation mondiale du commerce maître Moussa Diop nag entre les mains du procureur moom i tamit ay mbiram leeragul naka gannaaw garde à vue bi nga xamante ni si prolongé nañ ko élection législative présidentielle février 2024 membre yi nga xamante ni ñoo seq commission de contrôle naka des parrainages xam nañu leen ñaar fukk ak benn membre lañ désigné nañ leen conseil constitutionnel moo amal li ñu mel les attributions droits nag ak obligations yi nga xamante ni si fixé nañu ko les échos yéene kaay ci la xëy li yeneen li enquête xëy naka moo di épilogue d'une tragédie Barthélémy Dias ak mbiram le 22 décembre lay leer naka Barthélémy Dias moom mooy yéene kaay bi ne benn tànkam mu ngi ci mairie ba benn tànkam mu ngi ci biti ndax naka bés bu ñu dal dee confirmé verdict bi ñu ko daanoon naka bu yóbbu ba xam ne naka maireem boobee dina ko dal dee ñàkk yéene kaay bi di Walfadjri di kat ci leneen moo di Petrotim Jama Pologne naka ak li nga xamante ni si moo di Aly Ngouille Ndiaye trop d'affaires naka pour koo xamante ni si ab candidat la ndax lañ koy taqal dafa bëri lool mu taxaw bëgg laaj réew mi loolee moom daanaka dafay doon xaw a doy waar l'observateur yéene kaay ne di doy waar kay moo di accusation de malversation yoo xamante ni si daanaka mujjul fenn ay grosse affaire yoo xamante ni si daanaka kenn xamul naka fan la wërante mu jékki bëtam bokk na ci 14 milliards naka bu Mamour Diallo Hadjibou Soumaré naka ak 12 millions d'euros yi nga xamante ni si moom lañ ko doon tuumal ak Marine Le Pen Abdoulaye Sow ak accusation 100 millions de francs CFA ci ay terrain faire bu Falémé loolee yëpp nag daanaka joxar bi nañ ko fi te boobu ak léegi amul lenn loo xamante ne ci leer na ci le temps mooy yéene kaay bëgg a leeral présidentielle 2024 Boun Abdallah Dionne Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye ndax ñooñu naka mun nañoo galgal Amadou Ba bu daane ko lu mu ci doon lu ne naka ñoom ñooñu ñëpp bëgg nañu seenub dënn ne bëgg nañoo laaj réew mi naka ci kanamu Amadou Ba donte naka ñoom ñooñu ñoo bokkoon li nga xamante ni si moo di benn coalition ñu coaliser dem ci libération yéene kaay ak assassinat gérant station service naka foofee ca Touba yéene kaay bi ne ne ñaari pompiste nag fi ñu toon yi nee na leen ciix naka bu garde à vue leen naka les pompistes naka yéene kaay bi ne ne élément enquête yi na ñoom lañ njëkk a fësal naka ci ñooñu nga xamante ñoo faatoon gérant station boobee lu mu ci doon li naka yéene kaay bi ne dikkaat na ci dikki déemu naka 16 membres yu Pastef yoo xamante ni gannaaw juróom-ñeenti weer ñu def si kaso ga bàyyi nañ leen yarga si moom fi ñu toon yi moo nga ca kaso ga ba léegi à l'origine beneen mandat dépôt boo xamante ni ci juge bi nag moom moo ko dal dee livré juge deuxième cabinet tribune yéene kaay dikkaat na naka ci révélation yi nga xamante ni maître Moussa Diop jot na koo def la montagne ndax dina julli ab kañ am déet lu mu ci doon ne énième souris noonu la ko tribune yéene kaay xëy fësale gis nañ fi 1000 milliards Covid mujjul fenn contrat d'armement 45 milliards mujjul fenn 6000 milliards naka yu Petrotim mujjul fenn liste bi moom gudd na te boo koy limtu jeex yéene kaay bi moo ko wax nee nañ juree fu enquête yi nga xamante ni si loolu yëpp daanaka lu ci ëpp mu ngi ci tiir waaye dina law ñu ngi xaar te loolu yëpp ak daanaka booy xool du mujj fenn ñu wax ci tàggat yaram ak stade yéene kaay naka dikkaat na ci Abdoulaye Sima Ismaïla Sarr Elimane Ndiaye ñoom ñëpp naka ci li nga xamante ni si moo di Ligue des Sénégalais moom lañ ca bëgg moo di naka ñu dal dee kali yéene ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg